mayonnaise bu bes bi sel fardener and ak jafka mayonnaise loxo major munuma gessu jay mun say ba fanane defé nay rek suma yew sama lo ci neena mel dakoy bagn wax nga deug loti kolnu la lan ci kolnu loti kolnu ah metti na de jay lo ci xamul nak mom ah amna lu muy bagn de li lay bagn wax nga deug de ni rek lay nang ay ay major ni mo nango bon ci man nango no sama gay ah am digg bi lay nango muy bagn la do wax ay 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 mo sok ñewal ni lan jappal dem beusal dem fele wa wa ay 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 boy do loti kol ni ci fa wa bu di toti cote general nak ay baye fen sa yaram bi ah man loti kon fi la xame ci loss man patrick general salam alaykum ay salam ay salam salam ta bien je vrai ko ko Jogor ah mambel ma amé loti kol torti coli loti kol loti wax lu may wéré na sama sa adid di ngi ko ray di xey doon juk wa dama fi loti kol ma sa way yang koy ray di jogay no de sa ma def mamé yang ci jam nak sa yaram jogay yang may sewal de jogay man li xam nga ni buguma ko won ni yow tamit buma sañon bo ñewé sama kër ñu waxtaan kaf rétan ndogu ci jam han xam nga yeen xamulon gor gu lañ bëgg wala da ngeen defena gor ñepp bok yam han yeen ku leen bëgg rek ngeen defena dafa waye di ndax wacc gi may wacc sama bop non dedet man ma bëgg sa ambiance rek xam nga di déconné ni mais meluma nonu man na chaque jour say ma ñëwé sa bir kër nga door ma wala sa far door ma ndama la door jogay né mais nga sotal ma man buma goor ñu di door nga sotal ma mais nga taxaw fi nga taxaw way yow du yamane da nga def nga karaté luma lay sotlé ah lima la bëgg xamal moy manam bo xamul sama ñëk xamna limay jar té man duma sen pain wala genn di poncé def lo neex ma noyo mo nonde pourtant je suis concurrent dama la ko wonul rek de man duma ay coco banane yi bu la tax yi de ay jogay bu wax lolu ya tamit kun lolu tata nga may neexal dima jay bat bu neex duma rarati duma rarati yo ko raro nga ray ko ay jogay bu rar yu tamit sumo dul rar ya nga de jogay ki jogay yow xam nga non pia war nga elas bi ñaat la elas bi 20 la ñaata 20 20 elas wa major dajil ben kat mais yow fi yaangi dox de werna yalla gis na la man ma talagul rek dama ne ci liguey fekke da am fay dem nga dem man dafa am lañu lumay ki fi ma dem wa ma yalla jogé man ngay dal wa yëkëtil téléphone jogé jogé man la mami de man ngay toroxal ni ey way mami deg na la ne ban japp ci wayatam de nga suma la soxla na la wa may sa numéro nala woy tam ah ma ngi dem so way gentleman yow tam jogay ma ngi dem kon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 9 le ze may dof yow ma dof mo eh da ngay nanal ci koy serreur la ko andil wa ge deug ful ak fayda no ñun kenn duñu yapp moy borom te se yow dama neex tay xam nga ñun suñu baye ni la mel waw Baytir Sen man mako jël ci ay domam waw waye du Pat Sen Baytir Sen waw sama bay bu la bëgge ay bu la sama bay nobé xolal dal nga ci deug
waye bu la sama bay bay ye waye de nga lañal yaay pat sen bu fi jaafer ak sey yaay kan république sama yaay ma def bo yex république lek ma ray la salam alaykum men ngone na def ak sey mang fi jaro ni ak simna yeen fi wa ñu mak mais dafa jotone pour ma ñew pour ñu wax parce que mère ngone sama vie privée la bëgg nga genn ci li ngay wax li ngay def yépp nga yexi ci man mais amu problème mais boudé jogay motax nga koy def nopalul nopalul ndax yow mëno fexé ba nit ñi bañ jogay nit ñi bëgg nañ jogay ba paré mère ngone attention à toi paré nga é mbépé mëna jogay der yow dom ya fi def ñu wéng dañ koy wax yow ya nop der beugante ak jogay may magatum gox ne ci mbeddi mi kun suma ko gisee dama wote ndank dama ko ko dede waxuma ko sax bu ba dama ko de ndank mu nan jogay der salam alaykum yow rahman yow fajar sangu mu ñi jappone ko xonku ciuru yow war nga lijeenti sa bop li nak mo len yak da ngeen nek ci koñ di dugg di genn lu len neex ngeen wax di lijeenti lu sen yon newul sa yon newul ci viwu jamburi te nak gis nga jogay man mi may avocatam ma koy gérer ma koy lijeenti sama vie privée encore une fois sa yonewu ci te gis nga bo bayiwul jogay lima yor ci yaw su dossier bima yor ci yaw buma ko joxe sa genn mo gëna gaaw ba sam dajiko man heure buma xey gën dek seg yendox xex bo ngon jot ma arrange len su bo ngon jot dak sama bla teud mu nan teer xolal dajji lima yo lo ma xamal jogay ding ko wacc ni lo ma xamal ci ni wala lo ma xamal lima la xamal reyna de jogay mo ñaw de ci mo nakar design ko ko mo beuti ben chatat ko ko no fay ci no ko ni de centimètre mom ok eh jogay jogay départ ga de xola paré na ma jël fo jël sama photo bay dama ay de ba ko dessiné dessiné waw wa haram nopi oui sama yapp ngeen sama bay yeen dal no len neex ngeen koy caricaturé dal ki nopp bi dama lox motam ciuk bu ron so nopp bay da nga lox ndel da ngay jël beuti ral bu ko def fo gal gal ci kërëm lay mass disuré as ngelaw fayu lamp oh père jox way na nga def wajjo sa der mi ngi yaq ci dëkk bi man nak may sa bouclier fu nekk taxaw na wéddiko réseaux sociaux yi affiche journaux yi fo dem ñu nan major mo ëmbël adama te yow ëmbëlo adama monsieur le maire mo ëmbël adama ki li wax ta man jani les preuves adama ji mom xol daf ma nan fay buma baña wax dara tej sama gemmi mais yow li nga nek sama gayane motax mo la koy wax xolé man j'ai les preuves xaram na pluwa yow lan ngay wax mo baye netali yow bo ñew fi bo so beugé tiayen di event ay wax kessa goor deug mamul netali xolé boy yow mo man yow may wodi fen di netali ay joxe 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 marto eh eh joxe joxe marto yow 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 may ma jamm wa yow eh calme toi lan ci téré hmm ki téké ko téré mi téré ki da tak téré dara umbe nga umbe lu mo yak sama buzz ni mo dugul sama nek yow da nga man lolou ngay def ay buzz waw wa baxna jogay man do fi ñew rek pour féliciter la quoi moy nak souffle nga deuxième combat nak do ñewon pour féliciter la parce que gis na ni récupérer nga boutique bi waxon na lako 10 ray as da yow as nga ngelaw fayu lamp ñew lamp nga ngelaw fayu le degoma de gaana gi mom du sa loxo lay muju mais nak len da xamna kene lew tel ñaari grand ngar non toj nga dekk bi fumu yobu joker mo soy dako acca kaw kaw eh bay boy mais tamit magni bo waxe ñu té hélas jeunesse bi bo waxe ñu ni chay moy lolu non man vraiment patisen bëggon na xam lan moy sen secret quoi non sen secret du len lu lay liggé bu sel liggé bu sel kessa la quel travail pay boy waxa sa dernier mot damay tej damay dem entraînement wa mo tax mané xarama dem ci père xama rek père jox mu am lu def ak man jox ma té hélas rek gay quoi bi déra li bétu bu wat su ma yagone ci rond point bi nga mbeuk ma fa la doon xaar yag yag di nga na ma tiayen wala te hélas ba ban ma jox la yow mom genn kay sarax la def genn kay sarax rek la def man duma miskine de duma fakir do fakir way il faut ma genn la sarax calmement am eh am saxarit oh te hélas te sa père may ma ñew no man dama bëgg ci yow quoi may ma rek yow mom len nanu xamal yow malay arrangé nan ëmbulu adam nga nan yak ëmbal di wut beus dama eh ki gala joker joker ban épice oh
ca kaw kaw am mala ko jox wa teje ko sa lammi wi han ci kele lew tew ñaari garangal yeekati joker ba ca kaw wa mala ko teje am man sama lammi du toge de boy nga bal ma am lu meuna deeru touti nak amna lu may setlu ci yow sa yu fi ñewé jakarlo ak man di wax sa gemmi nga ngay xéñ ya sa bulet boy ba ya nga wor no xedu dembu bi la xedu dembu ba tay yow xana jini nga xed da neup jeunu mercure la nakay xolat nak xam nga lu meuna bëgg xamal jaamu yalla jeunesse bu len xaar ba mag na da ngay jaamu suñu borom yalla ndaw la gëna soxla de te ku ne day de ha baxna bi la na la ko Eh, ala waxuma la calme toi. Hmm? Mané ndax waxuma la calme toi légui. War da nga wala nga bëgguma lay woyé looké. Hmm. Ngay. Yara nga ambal kenn. No mar. Yo ko jëlentel martu? Hmm? Kan ngay jëlentel martu bi? Ci buna ko xaar rek. La def ci sikim bi mané synthétique bañ ma moytu rek. Ma moytu rek. Lila takalek sa jëkkeur yek nako. Té pourtant bima ko xamé yag na malay sutural mais sa classe gi luñu xamal nit rek wax ko yeen pour yeen dal mbebe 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 ngeen di nekk ci koñu pay wax rek dimbalima lima takalé sama jëkkeur ji du temps day kat xass sama luy jëm fi day law li yeen takalé li du débat sétir benen débat xam nga débat bi lan la sa kër gi taylé nako légui nga abal nit ñi yagatul dara yow ya mëna fen kër ga kayit ga taylé nako dina la bëtt da nga bañ ko ubi sa kër def ko auberge ma samba dugu ma demba dugu kër gi ma fini waf tiaxan djeluko yow ya ko may fay sama buntu kër gi ñoo ñu ma kat na ki ñu ñu jadd ci sama kanam ak xefam nan ma kër ga kayit ga ma amo la wax ak ku perte ki dama perte wa batay baxna man bokku mak sama dom far li jënt len lool yeen ñaar